jërë ngeen jëf Benno Bokk Yaakaar ci tas ku nekk dem ak sa yaakaar ca la ñu jëm observateur nañu soreetuñu ko bil journal bi la ko nar a tas obs nañu moo di ñi nga xam ne ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar léegi dañoo dem ba gis seen bopp ndax nee nañu projet programme yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ngir lu doxal gouvernement bi léegi booleetuñ ci ñenn ci ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñenn ca ña ca bokk di waa parti socialiste ak waa APR di parti njiit réew mi observateur nañu ci wéeranteer yet ak dóorantey kurpañ ak joorantey xeer moom la ñu nekkee woon ci diwaanu Médina populaire ne ko maa la koy nittali ñiy jàppal tànk Seydou Gueye bu APR ak ñi farak Bamba Fall mi bokk ci parti socialiste ñoo fa doon jàppante ba yéenekaay bi dañu bari na ñu jële ay gaañu ba l'hôpital la ñu mujjee ba tey populaire nañu teloolee fekkoon na jàppante am ca diwaanu Thiès ci diggante gars yi APR yi ak gars yi parti socialiste yi kenn ci kàngami APR yi di Moustapha Cissé Lo ci xëtu njëkku yéenekaay bi di populaire di xam le yéene xalaat bu mu am ngir élection locale yi 2014 yi ñu randal ko ba ci njeextal atum 2014 Moustapha Cissé Lo ne loolee lëm ci jublu mooy acte 3 décentralisation gi ñu jaaba jonge ci réew mi teg ko te tegoogul ñu teg ko bokku ca nekk xam acte 3 décentralisation boobee ak la muy wunto Sud Quotidien nañu ci loolee nag ca la ñuy xamee Macky Sall acte 3 décentralisation bi moo ko gëtam rawatina li ñu naan cumul de mandat di ngarale gi ñenn ñi nekkee maanaam nekk cim réew amee fa ñaari ndombal tànk Le Quotidien ko wax jaagoogee dañuy wax acte 3 décentralisation te fàtte na loolee bokk na ci poñ yu ci ëpp solo mu di cumul de mandat te ba fi mu nekk ni yëf yi demul dikkul gars yi waxuñu ci defuñu ci dindiwuñ ci te ba fi mu nekk ni yëf yi demul dikkul gars yi waxuñu ci defuñu ci dindiwuñu ci ñu wax ba léegi ci la nekk ci xëtu njëkku Le Quotidien di daje bu doxoon ci diggante njiit réew mi Macky Sall ak kilifa yu CBAO at Jariwafa Bank ak jëwriñ gi ñu dénk finance yéenekaay bi nañu daje ba ma nga amee woon ci réew Maroc waaye ca daje boobee kilifa yu CBAO yi ñi ñu joxar bi baaraamub tuuma ci mbirum Aïda Ndiongo moo di waa Trésor Libération moom xëy joxar bi baaraamub tuuma waa ji di Badiali di ki jiite woon Sénégal Airlines yéenekaay bi nañu gannaaw ba mu fooyee kër ga caxat-caxatee ko pasare ko def fa lu ko neex moom Badiali mujj na tekki ndombal tànkam seen tànk ak sama tànk seeni gët ak samay gët ñu teg ko ci xëtu njëkku la Sénégal mi xëy ak ñun ci li mu tuddee kilifa yu juutal njëmbatle yéenekaay bi nañu OFNAC gi ñu samp teg ci lépp lu mu war a àndal am na lu ko war a jiitu ne mënuñoo taxawal OFNAC ba noppi di sant mu doxal ab liggéeyam soog di waxi déclaration patrimoine di ñi nga xam ne dañu amee ndombal tànk ci réew mi ñu wax la ñu toogaale ci teranga laata ñu leen di takkal ay ndombal tànk observateur xëy dellu siwaat ak ñun ci njëgu luyaas bi ñu war a wàññi journal bi indi ci leeral ne ñu bëri ci askan wi li ñu jàpp moo di wàññi gi jëm ci njëgu luyaas gi weeru janvier bi bu jeexee ca la ñu koy door yéenekaay bi nañu du demee noonee weeru janvier bi ku ca nekk la nga daan fay bu ñu yeggee ci février ba mu jeex nag ci la ñii di wàññi 4% ñee 14% ña ci des 29% 100% Gaston Mbengue ci yéenekaay ñu xëy ndol doole ko glace mi xëy ñun ci kàddu promoteur bi muy xamle ne Lac de Guiers 2 jox na ko kàddoom waaye koppar yu mu taxawale combat bi koppar yooyee la amul observateur ak enquête nañu yëf yi soppeeku na Gaston Mbengue taxawal na combat Lac de Guiers 2 ak Papa Sow ñaari mbër yi seen combat taxaw seeni wax taxaw na ci xët bu njëkk observateur Lac de Guiers xamal waa observateur ne leen Papa Sow bu nuppee ci combat bi ca lay rëccu lu ma doon dëkkoo la ko Papa Sow tontu moo di amul menn mbër mu may ragal ci lambu ci ndax Eumeu Sène dafa ragalee Modou Lo gàllaac laaj waa ngi ci xët u njëkk sunu lamb yéenekaay bi nañu Eumeu Sène borom tay shinga Eumeu Sène borom dof du wér ku gis ak ni muy doxaleeg Modou Lo wute ku ko ragal ci wàllu gàllaac ndax fu mu dajak moom dafay band loxob ndeyjoor bi boole cekit du ko nuyu Alaaji Ngañ Jaañ borom Roofo ca TFM Alaaji Ngañ Jaañ borom pincum lamb ci RFM ne waa sunu lamb mbër mu ci bëgg daan Modou Lo faaw da ngay ñeme ab xeex dëgg waa mbëllëxee ko man dañuy xeex bay gàmmu di xeex yëral xët u njëkku direct info journal bi nañu ñaari doomi mbëllëxe yi waroon a siggil dëkk ba sargal ko ñoo far sëggal mbëllëxe mu di Alioune Diagne jiital force paysanne ak rakk ja docteur Daouda Dia yéenekaay bi nañu ca gàmmuk mbëllëxe ga yëf yi ci kurpañ la mujj populaire nañu politique moo ca rax yàq cérémonie officielle ba xeeree naaw seesee naaw kurpañantee naaw saagante yi mel ni tulleeg màlle libération xëy tënk la xew ci mbëllëxe ci la kàddu mu di gàmmuk mbëllëxe gi ci boksante la mujj